loolu boo gisee lislaam dafa bëgg nit ki moytu lépp lu ko yóbbu ci mooy yàlla ba tax na lim njëkk a def mooy dafa digle góor ñi ak jigéen ñi bañ a jaxasoo suñu problème bi gën a mag nag tey ci suñu école bi mooy jaxasoo bi góor ñi ak jigéen ñi école bi li fi jàng lépp lu baax la ndax xam-xam la xam-xam lislaam moo koy njëkk a encouragé lislaam aay bi njëkk a wàcc giseen mooy iqra waaye ñun anam gi ñu koy jànge nii nga xam ne góor day toog fii jigéen toog ci wetam joo xam ni lam sol kenn mënu ko wax nga xam ne ay weenam ak yëf yëpp mu ngi ci biti te góor boo xam ni day mat góor mën a am soxna ngeen dend bokk benn banc xam nga loolu waxuma la élève bi jàng sax waaye maître bi jàng kooku mën na ko indi fitna bi kenn bu ko defee man toujours li may wax mooy école bi ñu bari ci ñun sunu waa daara yi dañuy critiquer école bi surtout sëriñ si ñoom keroog école dañu yaakaar ne moom yàqu dong moo fi nekk man toujours damay wax ne boo seetloo ba ci biir lii rek mooy jafe-jafe mooy jaxasoo bi góor ñi jigéen ñi parce que jigéen ñoom it dañoo am seen meloy bopp jigéen bu nekkee ci bërëb day bëgg nit ñu xool ko góor ñëpp buñu maasee di xool kee te moom xooluñu ko boo déggee faw mu sol beneen sol boo xam ni wala tax gaa yi bàyyi ko xel loolu moo koy ne bu ko defee itam góor itam mën naa bañ a yittewoo mbiru jigéen góor mën naa bañ a yittewoo mbiru jigéen waaye influence maanaam fekkee dafa dend ak jigéen comme ni ma ko waxee nii loolu yi mën naa jàq ci moom loo xam ne mën na koo tax moom it mu am beneen comportement boo xam ne bokkut ak bi mu war a am kon solution bi mooy lan mooy li yàlla digle woon wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa maqtan wa saa sabila mooy bañ a jege bañ a jaxasoo bi loolu dong mooy solution bi ci topp mooy l'islam loolu la njëkk a digle mooy bu leen jaxasoo na góor ñi féete boor jigéen ñi féete boor comme ni ngeen def nii waaye su fekkee dem na ba loolu mënta am lan la ca digle mooy xool bul xool wa qul lil muminina yaxuddu min absarihim wa yaxfadu furujahum wa qul lil muminati yaxdudna min absarihin mooy boo demee ba jaxasoo mënta ñàkk léegi bul xool ndax soo xoolee rek man fitna mën naa judd bu ko defee foofu dinaa fi wax dara mooy jigéen ñi itam am nañu responsabilité bu mag parce que col yi day jeqi fitna ni ma ko waxee léegi te jigéen ñi ñoo ci ëpp bàkkaar boo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ci mi'raaj Isra wal mi'raaj dafa wax ne sawara ba mu fa demee jigéen ñi ñoo fa ëpp waaye aljana itam jigéen ñoo fa ëpp ndax xurul ayni boo leen boole jigéen adduna yi ñoo ëpp foofu waaye li ma bëgg wax mooy jigéen ñi li tax ñuy ëpp léeg-léeg ci wàllu bàkkaar mooy jigéen ji nga xam ne dafa sol lu bon yaram wépp nekk ci biti kooku bu rombee xale bu góor boo xam ne lu baax rek la bëggoon bi muy jàng si dafa bëggoon a ñëw ngir xam-xam waaye mu romb ko kooku am lu mu gis ci moom jeqi ci moom fitna joo xam ni dootu nelawati nga xam ne bu demee këram day delloo si waat image bi mu gis du yem ci loolu même loolu mën na ko pousser ci mu dem ci internet di xool image yu mel ne ñu gis ci moom du yem ci loolu mën naa dem ba loolu duyatu ko nag muy lijjanti nu mu amee soxna yi ak nu mu ko mën a amee rek loolu bu ko defee bàkkaar bi mu fi am lépp mi ngi juddoo ci xool ba nga xam ne moom la xooloon comme la mu gisoon ci yow moo tax luñ ko bindal ci bàkkaar ak lu bon yow dañ la ko bindal yow jigéen ñi moo tax loolu dara gën ko daal saa yoo solee lu bon nii ku la gis dara ci am bàkkaar bi mu am bu toll noonu dañ la ko bindal yow parce que yow yaa sabab mu am bàkkaar boobu danay wax lu bare bare ne école yi dañuy gis ñoo xam dañ ciy ñëw di jàng si nii bëgg lu baax nga xam ne da ngay xool xol yu set la ñuy am waaye nes tuut nga leen di gis rek ñu am beneen melo parce que bu matul benn bis lañ toog gis
ci soxna wala jigéen loo xam ne jeqi na ci ñoom loo xam ne indi na leen ñu soppi ko seen dund soppi complètement ñu amaat beneen jubluwaay ak beneen yoon. ba tax na kon bu bëggee mucc li lislaam digle foofu mooy lan mooy sa xool sa bët bii dee ko tënk boo xasee ne xool jàkk nii dangay gaaw nga xeef wala nga wëlbati ko lay demee. yéen te waxoon na Seydina Ali ne ko xool bu njëkk bi yaa Ali laa tutbi'i nadrata nadra fa inna laka al ula wa laysat laka al axira mooy boo xasee ne jàkk bu njëkk boobu duñ la ci bindal bàkkaar waaye boo continuer di xool ñuy bind aywa boo continuer di xool ni ñuy bind 1 2 3 4 10 20 30 40 50 100 200 300 400 nga continuer xool surtout film yi ñi nga xam ne ñooy seetaan film ñu ngi bind rek ay bàkkaar bu ko defee kon loolu mooy jéegoob ñaareel bi nga xam ne lislaam def na ko pour moytuloo nit ñi loolu yi nga xam ne mooy yóbbu nit ñi sawara te mooy wàllu njaaloo ñetteelu jéego bi mooy lan mooy dafa digal jigéen ñi ñuy sol col gu baax waxoon ko yonente soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye digal ko moo dem jullit ñu jigéen ñëpp wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati lula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina allaha wa rasulahu wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha walyadribna bi xumurihinna ala juyubihinna loolu mooy nañu sol col koo xam ne maanaam du yaraax ba ëpp te du natt seeni cër nga xam ne boo seeni xam ne lee mooy cër sàngam bu ko defee itam te xaw a tal tuuti mooy bañ yaraax te itam ñu muur seen bopp yi xar kanam rek des ak loxo yi loolu lislaam digle juróomeel bi mooy lan mooy nag moytoo wéet ak jigéen joo xam du sa soxla su fekkee ne tey mënta ñàkk fexe leen mu ubbil bunt bi te rideau bi nga waaye wéet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne laa yaxluwanna ahadukum bimraa illa di mahram sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon loolu mooy bu kenn wéet ak jigéen joo xam ne du araamantewul ak moom te du soxnaam saa yu ngeen wéete yéen ñaar rek kan mooy nekk seen ñetteel seytaane mooy nekk seen ñetteel bu ko defee kon loolu mooy saafara bi mooy jéego yi mu wax ni boo ko defee sàmmante ko bañ a jaxasoo boo mënta ñàkk a jaxasoo nga bañ a xool boo mënta ñàkk a xool nga bañ a wéet wala bu wéet bi demee ba mu leen ñàkk nekk ci néeg nga firi rideau bi te ubbi bunt bi loolu bu amee yaakaar naa mooy dinaa mucc doon naa am itam ñeenteel bi nga xam ne ci laa jeexale xëy na mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dara wax ne ki nga xam ne mooy njaalo kooku am na nu ko yonente bi saafarawoon mooy benn waaye dafa mas ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de dama bëgg nga may ma njaalo dagal ci man jigéen ju ma neex rek ma ànd ak moom waa ji dëgëru fit loolu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi dóoru ko daq ko bu doon léegi si am na ustaas yoo xam ne boo ñëwee wax leen man sëñ bi dama bëgg a seq jigéen ñi dañ lay buñ la dóor moom da nga xam te boo muy devoir yi note yi moom doo ci am lu bari dañu daal di mere waaye kii nii yonente bi sallallahu alayhi wasallam daq ko dóoru ko lan la ko def dana ko jege seen waa ji toog mu ne ko waaw loo bëgg nga ne mu ne ko man daal sëñ bi dama bëgg daal jigéen ñi moom ku ma ci neex rek seqal te du ma dara ju ma ci fekk yonente bi ne ko atuhibbuhu li ummik ndax bëgg nga beneen góor ñëw di seq ak sa yaay yu mel noonu mu ne ko déedéet loolu kay dañ moom loolu kay moom bëgg ma ko loolu bakkan lay laaj xeex kay moom ku ma fekk muy wax ak sa yaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nit ñi itam bëgguñu ku ko defal loolu seen yaay te koo dem di seq ak moom lu bon wala njaaloo ak moom kooku yaay la ci doomu aadama ni nga ko bañale sa yaay boobu da nga ko war a bañale yaay yi keneen mu teg ci yonente bi ne ko ndax sa doom ju jigéen bëgg nga kuy seq ak moom kuy njaaloo ak moom mu ne ko déedéet
loolu kay moom bëgguma sama doomu jigéen bëgguma ku ko jege yonente bi ne ko itam koo dem ci moom it kooku doomu jigéen la ci kenn te ni ñu ko bañale sa bopp nga ko war a bañale kooku yonente bi teg ko ne ko léegi sa rakk bu jigéen wala sa mag di jigéen bëgg nga ko si kuy njaaloog moom ku seq ak moom mu ne ko déedéet loolu kay bëgguma ko mu ne ko koo dem ci nit ñi itam benn mu nekk rakku kenn wala mu nekk magu kenn noonu la ko yonente bi toppee ndax bëgg nga sa bàjjen ku njaaloo moom mu ne ko déedéet mu ne ko nit ñi itam keneen koo demee fekk faaw mu nekk bàjjen ci kenn ndax bëgg nga sa yaay ju ndaw ku njaaloo moom mu ne ko déedéet mu ne ko koo dem ci nit ñi itam faaw mu doon ndey ju ndaw ci kenn ci ñoom ba àggal nag yonente bi doog a ñëw nag ñaanal ko allahumma ighfir dambahu wa tahhir dambahu wa hassin farjahu falam foofee nag la jóge bi ko yonente bi ñaanalee la jóge mënut la def lu bon affaire njaaloo nekkatul ci xelam moo tax kon loolu mooy li ci mujj